المشفع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين. بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشى والليل إذا يغشى والسماء وما بناها والسماء وما بناها والأرض وما طهاها والأرض وما طهاها ونفس وما سواها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها إذ انبعث أشقاها وقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها وقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم. صدق الله. wa rahmatullah. maa ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax a baax di leen siyaar si débuté weeru koor yi di baal ak jullit yëpp di leen baal ak di leen wax ne tey yéen ngi ñëw seet si daara Nourou Huda moom Sakho nekk Thiaroye Assir nekk fi imam nekk fi borom daara nekk directeur école Fanfara Nourou Huda bismillah. waaw alhamdulilah baaw ka maanaam da may may rek ñu delluwaat ci daara bi parce que Nourou Huda yàlla dafa dogal bi may jàngal naa xam-xam téere bi ma am rek Nourou Huda laa si bind mooy leeral njub ma bëggoon suma lépp day nekk lu leer waaye suma lépp day nekk njub loolu moo doon suñu sàkkuwaay yàlla dogal ba ma ñëw Parcelles continuer sama njàng ma am cours Thiaroye di jàngal bi ñibbi comportement bi ma yore yàlla dogal am jàkk joo xam ne mu ngi fi woon liggéey bi sooxe na ñu bëggoon ko yore jàkk ji jëmbal fa daara moo tax ñu jëloon bi ma jëlee it man de ma nekk si jàkk ji man maa ubbee daara jooju Nourou Huda
daara ji di dox ba xale yi di wàcc ba mujj ñu ne nañ créé internat daara jooju moom mooy jur internat daara ji dafa nekk daara Nour Houda bi moo nekk daara moderne bu Nour Houda maanaam bu ñu moderne mooy am na français ba pare xale yi dañuy fanaan waaye dafa am këyit tënku si doxalinu gouvernement ba tax ñu ne daara moderne. tey boo xoolee classe bi ñu nekk mooy classe C2 waaw yàlla doxal ñaar année yi paase sax moom moo fi la CM2 bi nekkoon waaye ren nañ doxal CM2 bi indi bi C1 Babacar ñun lépp lañ bëgg a boole moyen bi lañ amagul waaye métier sax dañoo am programme boo xamante ni maanaam xale boo xam ne am nga entrée sixième wala nga wàcc kaamel nga mën a jàngale xam-xam bu bari jàngale sa métier waaye loolu espace muy laaj nag yaakaar naa laaj espace bi kër 150 mètres carrés yi yàlla dogal na France bi ren mooy ñetti année scolaire yàlla dimbal nañu chaque année day am entrée sixième yoo xamante ni dañuy def uti ko te dañ koy am yàlla defal nañu sutura su ñu amee 15 daanaka ñaar moo am wala bu ñu amee lu mat 14 ñaar yoo am ba ren yi amaan nañ 15 candidats di ñaan yàlla def ñu am si loolu yi daara yi ngi am ñuy wàcc di am ñuy mokkal kon ñaar yëpp moom ñu ngi dox te benn tardé lu benn. am ci koor métti na bu dee internat moom dund gi da ci gën a métti gën cee seer gën cee jafe waaye fekkee ci programme daara jàngale bi la dañuy wàññi programme bi exemple tey ñun ñu ngi daan def 4 heures demi lañu naan def jàng ba 6 heures ñuy julli xale yi tëdd bu dee si koor gi la moom wàññi wuñ ci dara ci côté fajar bi noonu lay demee waaye bu fekkee diggante 8 heures ba 1 heure lool dañ ko wàññi def 8 heures ba midi ci wàllu njàng mi dañ daan defee bu ñu ko defee 15 heures daan wàcc 17 heures yàlla dogal na daan wàcc 18 heures yàlla dogal na koor bi dañuy góob 15 heures wàcc 17 heures ñu jàng guddi lépp 10 heures te jaamu yàlla mooy naafale kaamel bi ñuy def xam nga yéen liggéey pare bi ñu ba war a taxaw kaamel bi loolu moom lu mu nekk jaamu yàlla ay coono dana si am waaye nag comme que yàlla moo ne laqad xalaqnal insaana fii kabad dama leen bind si coono moo tax coono yooyu dañ koy faral di ko matal waaye yàlla dimbal nañu daal guddi gi moom duñ ci jàng waaye dañ ci naafale kaamel bi waaw moo tax ñu wàññi koor gi daal. la wax maanaam koor gi moom da ngay jàpp ne boo daan dundee 100 koor gi 200 ngay dundee mooy di nga toggaay comme na nga daan toggee añ ba pare bu guddi jotee it añ bi nga daan teg si bëccëg bi di ko organiser noonu nga ko organiser tegaat ko mbir mi da ngay def suba gi guddi gi da ngay defaat moom parce que yombul na xale yi ñoom ñëpp dañ naan dañuy woor waaye bu ñu demee ba 13 heures wala ñu dem ba 14 heures dañuy lot su ko defee loolu mënoo leen di ñàkk a toggal ak loolu moo tax it ñun lu mu métti côté yëpp dañ koy matal waaye daal bu ngi dégg moom internat moom dund gi muy gën a métti si koor gi lay gën a métti parce que même bu dul dara xëdd bu jotee xale yëpp dañuy xëdd ba pare def nelaw bu ndékki jotee dañuy ndékki bu añ jotee dañu añ loolu nag du saari du dara maanaam sant yàlla la parce que xale yi nga yoree nekkuñ ndongo waaye say doom lañu doom nag boo ko yoree heure boo bëggee mu lekk rek da nga koy jox mu lekk kon loolu moom ñu ngi si sant yàlla baax a baax coono baax nag jaamu yàlla daal waaw sant yàlla bu baax a baax parce que damay faral di wax ne loolu nekk te muy njub te muy jaamu yàlla sañoo say jàmbat ak coono parce que loolu mooy sa wareef li ñu wax ne xandoo bu demee si waar wàcc na maanaam loolu mooy mbiri koor moom jur yëpp ko bokk waaye nag ñii jàng alxuraan di ko jàngale ak ñii conférence ñooñu ñoo seen doole parce que ñooñu ñooy waajale nit ñi seen koor mooy lu ñu wax ne baraxlu bu jege see ñoom ñoo leen di waajale seen koor si biir koor bi ñoo fi def conférence si biir koor ñoom ñooy naafale si biir koor ñoom ñooy def lépp l'essentiel nag dañ ko waroon di ko def maanaam bu mu nekk weeru koor mu nekk jaamu yàlla boo xam ne dafay continuer parce que yàlla amul heure bi lañ ko war a jaamu heure bi ngay noppalu heure bi ngay bàyyi amul loolu waaye Sénégal nag dafa nekk diine boo xam ne nii maanaam nekkul diinam maanaam diine xam-xam diine lan la diine xel la ku ci nekk nu ko dundee nu ko dundee waaye am na si weer yoo xam ne ni koor taxawee noonu la weer yëpp taxawee waaye nag comme que Sénégal ñoom si koor lañ ko tàmm te kenn wax a wax ba soppi leen ko da ngay ànd ak ñoom si loolu rek bu ko defee yow la war nga def ko te yàlla tax ndax mu ngi mel ni koor gi te am na ñoo xam ne duñ passé fukki fan yi njëkk yi duñ ko weesu am na ñoo xam ne dañ naan dañuy joxe ndégu di ñu war waaw am na ñoo xam ne dañ naan seen ndimbal si koor rek lañ ko war def am na ñoo xam ne sax lu koor la ñu gën a sonn lu koor la ñu gën a sonn parce que am na koo xamante nii mu yàlla defal na ko sutura moom bu wooree bu lekkee
benn yoon jeex na waaye bu dul koor nag nga bëgg a ndékki bëgg a añ bëgg a reer kon dimbal gi moom ak jaamu gi mën nañ koo def si weer yëpp bépp weer bépp fan bépp semaine bépp ay minutes loolu si mën a def la nga def ko si yàlla dañu wax ne si jéggaleeku ak si maanaam dugal nit ki aljana ak si goreel ko yooyu dafa am ay degré mu ngi mel ni tey exemple nga demal tribunal tey ñu àtte ñu ne diw baal nañ ko bàyyi nañ ko mu dem toppoon ko daal loolu mooy koo xamante ni maanaam jégal nañ ko nga dem ci koo xamante ni maanaam moom de dañ ne baal nañ ko maanaam alamaan nañ ko xaalis waaye war naa tëdd 2 weer kaso loolu maanaam dafa am ci xeetu àtte yi soo demee ci aljana yi maanaam bu ñu ne moo ci gën a kawe mooy aljana xel yi na te nga xamante ni maanaam Cheikh Tidiane dig na ko ay taalibeem ne képp koo xamante ni sama taalibe nga te nga taxaw ak man ndëggu si ndëggu maanaam el yi nga jëm mooy ñooy ñi nga xam ni matal nañ ñetti ponki koore mooy ñëpp dajee ne si ñoom bu ñëpp dajee si ñoom rek mooy yow dañ laa goreel si safara yow dootoo dugg safara waaye aljana ngay daagoo te dañ ne yow yaay tànn ba la neex wala yàlla yëngu bu gën a kawe mooy aljana xeen yi léegi nag yooyu yëpp dafa am maanaam waajaay mooy xam nga tey boo bëggoon a añ yow di nga joxe dépasse soxna si dina dem toggi dina raxas dina def lépp ba atta bu ñu demee ba lekk tagay sax di nga raxas léegi nag koor si jaamu yàlla noonu la mel maanaam da nga war a laytaay si lépp si jamono bi ñu toll. nga damm say gis-gis. damm say wax. waaye même bu fekkoon ne sax li nga doon dundee da doon laal loo xam ne daganul da nga ko war a bàyyi. léegi nag yooyu yëpp boo ko waajee ba pare bu koor gi ñëwee boo si duggee ñett yi du ko am waaye bu fekkee yow waajoo si dara doo am ñett yi benn sa dog si da ngay gën a dellu ginnaaw. te Sénégalais yi ñoom koor dafay mel ni seen koor nanguwul si ni mu ko mën a waxee dañuy jëf ju nangu dafay tegtal ne fa nga bàyyi ko du dafa dellu te Sénégalais yi dafa mel ni ñoom maanaam heure bu ñu wooree fañ bàyyi ko dañ fay delluwaat. moo tax loolu it nit ñi war nañ si jàngalaat ñu bàyyi wax ci xel. parce que dañuy wax ne boo wooree ba pare. fekkee balaa koor gi doon waan julli. lay tegtal sa nangu koor mooy bu koor gi jeexee da ngay julli maanaam loolu moo war a nangu mooy nangu koor exemple ñu ne yow kat maanaam bii woor balaa ñuy woor yow bëri na ay caaxaan yoo xam ne yaa ngi ko def ba nga woor a weer ba pare yow da ngaa bàyyi lépp waaye Sénégal yi ñoom dañuy woor weeru jeexee lañ doon def te aw yoon ñu delluwaat si xam nga loolu musiba naaw daal te loolu war nañ ko jàngal nit ñu xam ko ne koor bu nangu mooy tegtal lépp loo doon def te awewul si yoon da nga koy bàyyi kon loolu nañ ci jàngal nit ñi Sénégal la leen far di wax nit ñi lañ leen war a jàngal dañ leen ko jàngal tuuti moo tax ñu réer dañ lay bàyyi ne la ëllëg ñu la doxal ceq bi nii la da ngay yëgal sa tànk teg fee du ñu def noonu dañ leen li lay wax mooy am na koo xam ne dox na si asamaan si te yoru tànk te loolu da lay réeróo ku mënugul dox nga naan ko mën ngaa dox te doo yor tànk loolu amul sens mooy dañ lay jàngal sariya bi nga man sariya nga xam ko su ko defee boo léegi boo yegee si àq xam man koo xam dégg naa simple laal mu naa wax ne ñeewu nga ku fekkee commencement waaye ku fekkee jeexalin bi foofu laa ñi maanaam yëf yëpp mu si waxaat bët bi mu taxee maanaam mujj moom bu ñëwee ci mujj boo xamante ni mujj bu rafet la yàlla mën na la defal sutura moo tax boo xoolee si ñaan kese la naan rabbana wa ilaykal masir maanaam barke ñeen na ñoo xamante ni seen mujj rafet la xam nga tey koor nu mu mel yow nga commencé ba woor fukki fan bàyyi te yàlla ne lan 30 jours la wala 29 jours yënt bi nekk xam ne mooy sa référence moom la doon def sa waajur moom la doon def yow nga woor fukki fan bàyyi maanaam loolu foo ko teg mooy sa bànneexu bakkan nga ko teg mooy yow dèjà yow mataloo lu la yàlla defal lu la yàlla wax te yow la nga njëkk a def sa baax parce que yàqu ndax yéene moom dañ ne yéeneel mu mat sëkk waaw yéeneel mu mat sëkk moom lañ la wax léegi nag boo yéenee nga dem ba si biir amoon ngant amoo dara nga yàq ko loolu wax dëgg yàlla mooy ñeme yàlla te ñeme yàlla nag baaxul yàlla nañ ci yàlla musal waaye daal nuñ ci mën a waxee mooy képp koo xam ne yaa ngi jóg di uti ngëneel war nga mën a xam ngëneel yi yëpp boo ko amee lan la la mën a jëriñ te it nag ñaara fi nekk yàlla moom bu diglee defoo ak yow sa xel du dal waaye am na mbugalam yàlla mu lay fekk yàlla bu diglee nga def yow am nga mbégte parce que lan sa xel day dal ba pare nga am payek yàlla dama laa digal nga def ba pare nga am payek aljana moo tax yàlla moom di la digal ngay def moom
lu ko gën si àdduna am moo tax Cheikh Ibrahima doon wax naan jaam bi gën a texe mooy jaam bi nga xamante ni mu ngi dundee sa minaaw atana xufraanaka rabbana wa ilayka masir maanaam ba mu déggee waxu yàlla rek daf ne maa ngi def bi mu déggee waxu yénte bi daf ne maa ngi topp nee na ko lan moo si topp rek mooy muñ ko rafet kon yàlla nañ ko yàlla may lu jafe la nag topp yàlla doo ko wàcc moom lu jafe la waaye ku si góorgóorlu rek yàlla mën na la see may lu bëri moo tax yàlla sa laay mu ne inna laa laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim man yàlla du ma leen sot lu da ngeen bëgg a sot rek kon doomu aadama gi il faut mu xam lan mooy yëfu doomu aadama il faut mu xam it lan mooy yëfu bàyyi il faut nga xam lan mooy yëfu jullit il faut nga xam it lan moo xam ne nekkul yëfu jullit waaye yëpp nag mu ngi yàqoo rek société li ñu leen war a jàngal moom li leen jàngal nit ñi ni leen war a yee xamal leen rek ci xëy si li lañ war a nekk bu guddee si li leen war a nekk loolu jàngal leen ko da leen jàng rek mooy lii la loo xam ne leen benn njëriñ di leen sonal parce que nit ki exemple rek laa mën a jox lii bi juddu balaa muy yegg si lekk ceeb il faut mën nàmp weenu yaay léegi nag Sénégal moom dañoo jàngalatul nit ki nag kaay nàmp waaye da ngay juddal ñu la kaay lekk ceeb moo tax problème yu bari am tey fu ne boo demee fu ne diine ji day gën a yokk waaye nag jaam bi day gën a feew jàngalekat day gën a bari waaye ñi war a jàng dañu gën a taay dégg nga yaakaar day gën a bëri waaye heure bu nekk rek ñu ngi tas yaakaar ndax fu ne nii fii ma la waxee koor mu ko neex fu ne ñun koor gi taluñu ko ndax la ñu ngi góor kon mooy lépp loo jël rek fu ne nii Sénégal ñu ngi si yàqu-yàqu boo xamante nii buñ teelal a góorgóorlu rek affaire mën nañu ko doole lépp nag mooy war a delluwaat ci baax bi jàngal nit ñi lañ leen war a jàngal suñu mag ñi naan def jël nit ñi yóbbu leen si daara yar leen boobu bu ñuy génn si daara ji bu ñu demee kenn du leen mën a yàq si daara waaye fu ne xale bu génnee école mën nañ ko yàq xale bu génnee daara mën nañ ko yàq lan la mooy ndëgërlu waaye bi moo des kon nag il faut ñu delluwaat si jàngalee mag ñi ndax tey boo xoolee ku mel ni professeur Braham Diop exemple dem na foo xamante nii bàyyi ko fa yebal mu fekk fi ñu nga ko moom ëpp ko xaalis te si jamono boobu mu nekk ndaw soxla lu bari mu ne bàyyi nag ma yebalee loolu lay def su ma yokkul baax du ma wàññi baax su ma yokkul gore du ma wàññi gore su ma yokkul yiw du ma wàññi tey amul kenn ku mën a yebal sa ndaw ne ko demal ma nga am ci moom confiance la nga sant dana ko def mu war du nekk boo saagoon sax yow bu ko yebal la ngay yàqule foofu noonu moom war ko def kon il faut ñu delloowaat si yaru mag ñi bu baax a baax a baax yàlla mën ñu dimbali suñuy njaboot parce que li ñuy liggéey nii ñu daanaka suñu ngi passé na parce que nit moom boo xasee ba am doom wala nga am yu bëree bëri yoo xam ne yaa ko seetlu sa yaram muy nga la wér ne mënoo dellusiwaat te dem rek il faut mënu ñàkk kon nag nañ gën a dimbaliwaat société bi jàngalaat xale yi waaye yeereen te exemple day gis ñoo xam ne mosuñu def action diina bu koor gi ñu ne dañu organisé conférence am ñoo xam ne walaay seen conférence bu yàlla su moo tax waaye ñu ngi xalaat ne bu ñu tëggee conférence luy bagage lépp bu conférence bi jeexee day desal 100 000 francs wala 500 000 loolu am na ñoo xam ne loolu dong lañ jur loolu dong lañ jur bu leneen après yow tamit ñu la kaay defal ma conférence yow nga fayee ko dem ba nga demee au lieu nga wax leen lu leen di jëriñ waaye da ngay wax lu leen neex moo tax société bi daal boobu ngeen dégg-dëgg mag mu màggat mu feebar ci Sénégal foo laal lay métti côté boo laal am na ñuy góorgóorlu nag def seen waar waaye fooy góorgóorloo kenn am na sang yoo xam ne ñu ngi seen ko yàq loolu kenn mënu si daal ndax tey nit ñaa ngi woor ñi ngi wax mbiru góor jigéen nit ñaa ngi woor ñi ngi wax mbiru gàmm nit ñaa ngi woor ñi ngi wax mbiru leneen kon yow mi jaamu yàlla sa jaamu kañ lay sotti kon li ñu ñaan rek mooy yàlla musul ñu te defal ñu toofee suñu bëree bëree bëri incha allah mu jigi daal mooy sant ak gërëm ndax man laa yaskuru naas laa yaskuru laa ku santul nit moom doo sant yàlla dama lay sant yow Babacar ak sant yàlla parce que nit nga xool ko ne kaay wax ci nangam amaana moom mën naa am sax amul xam-xam bi waaye yow yéene gu ko mu bokk ak yow jiw bi loolu maa ngi ci gërëm baax beneen bi nga xam ne fa lay tëjee mooy Sénégal il faut ñu gën a bàyyi xel lu bare dafa am loo xam ne sax Babacar du xaj ci émission benn émission parce que boo ko commencé rek day yóbbu lu bare waaye ndaw ñi nañ leen tàggat ci xam-xam nañ leen tàggat ci liggéey nañ leen tàggat ci jom waaye nañ leen tàggat ci xam farata gis nga jullit bu xamee farata day noppal si yu bari mooy yow boo xëyee xam nga li nga war def bu ngoonee xam nga li nga war def bu guddee xam nga li nga war def
waaye koo xam ne jaxase menace ndaw ñu fële dañuy jaxase menace te loolu baaxul. nit buy jàng da nga war a fexe bu yaakaar sa njàng yegg sa njàng bu yeggee lu yoon bu gudd si biir waaye fu ne yow boo commencé jàng dagg ko boo demee di jàng métier yow balaa sa métier yi mag fukki at da nga ko dem boo demee si kii bu teg la lu diis nga bàyyi dem sa keneen nga dem sa keneen mu dóor la nga bàyyi dem sa keneen fu ne boo xoolee xale yi noonu lañuy jàng métier am bi fii de Sénégal yàlla xam ne ku jàng métier bi nga mën ko rek di nga am xaalis parce que fu ne bu fekkee maçon nga am si ku qualifié dafa des. bu fekkee menuisier bois la noonu la bu fekkee plombier noonu la bu fekkee électricité noonu la même jàngaleem alxuraan bi fu ne nii ba njëkk da nga naan jàng alxuraan nekk si daara ji tarbiyewu bañ gërëm la doog naa beral daara léegi loolu amatul xale bu mokkal alxuraan génn nga dem soo wëree ba sonn amoo looy def nga ñëwaat damay jàngale boo ñëwee la ngay njëkk a def mooy da ngay dóor xale yi ba ñuy bëgg a dee wala nga bëggul yomb kon lépp looy def da nga ko war a jàng nga maîtriser ko man ko waaye soo ko mënul yàlla xam ne dugg si tappale da nga si dugg coono yoo xam ne kenn mu la amal parce que exemple tey boo demee si métier ne man naa ñu jox la nga liggéey la nga liggéey baaxul kooku du la fay te bu fekkee jox na la matériel yàqu ko da nga fay kon ñàkk xam risque bi si nekk kenn mënu la wax la man tey su ma ñëwoon ne lii ngeen di taxawal nii di ko réaliser dama koy def mënu ma ko dama ko yàq su ma ko yàqee yàq naa téléphone yàq naa seen matériel dama koy fay kon ndaw ñi nañ dem jàngi métier nañu dem jàngi alxuraan nañu dem jàngi même bu ñuy jàng français nañ ci jàng lañ ci mën a jàng su ko defee ñu mën a gindee ko si lu bëree bëri parce que yéen dafa ñaan bi muy ñaan def ne yaa rabbi lu daak waaye te loolu tax ni biyaa matu saa yow yàlla yow yaa mën a jubal te koo jubal mu jub yow yàlla ngay jubal xam nga bu nee bay ñaan njub nga xam ne njub mooy lépp kon yàlla ñu yàlla may njub te defal ñu tawfeex baax a baax maa ngi leen di gërëm Babacar yi ak Cheikh Tidiane ñaan yàlla seen site yi yàlla na ko yàlla yëkkati mu gën a kawe ñaan yàlla li ñuy waxit yàlla na ko jullit yëpp jëriñoo tey ngeen amoon émission fii si Daara Nourou Huda Thiaroye Assir ànd Cheikh Imam Sakho maa ngi siyaar waa école bi yëpp nag waaw waa école bi yëpp jàngalekat yi inspecteur Faye inspecteur Sow ñoom ñëpp ak ñoom Moussa Diop ñoom ñëpp maa leen di siyaar baax di siyaar parents d'élèves ñaan yàlla defal ñu sutura subhanahu wa ta'ala